asalaamaaleykum gis ngeen lii plateforme la bu ne TikTok fii bu tudd TikTok news TikTok ka news xam beneen bu tudd what's on TikTok yoo xam ne plateforme yi Gambie lañ di post ay saagande yeeg vidéo yu bon yi nit ñuy def di ko post xam na nag yeneen vidéo plateforme yu nga xam ne rëyaguñ comme ñii waaye ñoom it ñu ngi post vidéo yu bon yi di nga vidéo yu bon yi nit ñuy post da ngeen xam lu tax bu ma nit ñi saagandee du ma fayeeku te du ngeen ne man maa dof yéen yeneen nit ñi ndax nit ñi war nañoo ne di jël sa saagandee yi nga def di ko post non ndax yow war ngaa ne di def saagandee yi surtout joteeg nit te saagawul la nga tëb di ko saaga comme maa si sooti jàmmee ak keneen niñ ma def ma di leen laaj lu tax ñuy promote xaraf even doo sotti jàmme système fa dee ngir xaraf ñeneen ak ñeneen seen sista dee wala seen cousin wala seen mbokk dee ngir xarafal jigéen du caaxaan waaye even xarafal góor sax xarafal xale di ko dóor di ko tocco askan bi fañ war a xeex dund métit bi including xarafal ak yeneen bi xale yi dund moo waral nit ñi màgg soxot ta bon te miin mérital xale miin mérital jigéen ak xale xam nga mérital jigéen ak xale rawut vidéo bu ma post démb hôpital bi nit ñi war a wasinee nga gis ko nam feex dellee ak ay day hôpital bi nit ñi war a wasinee di fa dem di dee Afrique bu yàlla sàkk ak jigéen nit ku ñu li muy jur si doom gi nga toroxal gune ak jigéen bi may xeex mooy suñ number one ennemi tak moom mooy kër original xeex bu Afrique yëpp war a xeex te kenn du ko xeex man Ami mu koy xeex moo yàq suma piit bi fekk askan baa ngi mérital xale muy góor wala jigéen askan bi duñ mës a xam jàmm ba àddina tukki nit ku dund métit mooy ennemi boppam te mooy ennemi nit ñi mu war a loof laaj ko ku la neex ku ne laaj ko expert yi xam li ma lay wax waaye gi nga vidéo plateforme bi vidéo yu bon yi ñuy post nit ñi koy tàppote di ko like nit ñi nga xam ne ñooy hub vidéo saaga ndey suba suñ xëyee fu saaga ndey xam ñuy tàppote nit ñi nga xam ne ñooy saaga ndey bu leen nit saaga benn ñu saaga fukk ak yeneen nit ñooy taxaw di wax ne lii waruñ koo post ndax lii war nañ koo post non fi mu ne nii yenu neen di di kenn ku ne naan këlee moom page bi yenu neen kenn ci yéen moo koy war a moom lu ci bëri wala keneen koo xam ne fa dund métit te bon ba raw képp kuy def vidéo bu bon bu ne mu làqu si gannaaw te xëy na newul seen groupe gi sax waaye mu ngi jël di ko poster pour naqadal leen wax naa leen ne askan bii fañ dund métit te métit boobu la ñëpp war a xeex mu dakk ba tey nit ñaa ngi koy def gune yi muy métitu dóor tëddoo xas tuutil gune métital gune gi niti Afrique loof ci seen digg xol bi te ku wax dee foofu la nit ñu bari jógee ñun ñii kër yooyu lañ jógee moo tax nit ñi mel nii including nguur geeg sëy yu bon yeeg xarit yu bon yeeg mbooleen lu la naqadi ci askan bi foofu la jógee te loolu mooy original xeex bi ñëpp war a xeex te kenn du ko xeex comme ni ma la ko waxee rek man Ami loolu moo yàq suma page ji man kenn may xeex loolu ñaata xat saa ma waxee ñu ne maa dund métit maa bon di ma ree te kuy hut jikkoy ku dund métit ba ñëw ci yéen dootu ko gisati feneen jikkoy ku dund métit raw na direeku di saaga ndey saaga yu ñaaw ci ngelaw ma jotee ak yow tey te hutali sa ndey hutali sa maam hutali sa bàjjan gi nga ni koo xam ne boo jotee ak moom boo defee benn mu def fukk ku manti da ku ne fa xamee naqat boo xam ne fa raw yow li nga jotee ak moom fa xamee original naqat bu raw li nga jotee ak moom again laaj ko expert yi ñoo ko wax lépp lu ma la wax si naqat rek ci expert yi laa ko déggee te lépp lu ma la wax rek la fa des moo ko raw te original naqat bi ennemi nit ku ñuul mooy naqatu xale naqatu ba nga duggee gune ñu di la dóor di la xas di la tuuti di defanteeg yow di la naqadal moo tax gune Afrique fa ñuy defante ñoomu neen gisoo gune ndaw bu ñuy defante fii nit ñi di ree loolu fa ñuy wut de fa ñuy miin defante buñ magee li moo tax sëy bu ànd ak jàmm sax pour ñu am ko ci askan bi problème la ñun lu ñu dal du caaxaande te su nit ñi paree nag di réeku di lëpp-lëpp ci sëriñ yi nag mel ni ay tan nag di wuti sëriñ bu lay dimbale ci lii sa xel mi nga xam ne moo raw sëriñ doo ko yuus keneen ku koy yuus nga def ko ennemi gis nga askan bi jikko ju bon ji boo ci bokkul fañ lay def ennemi maanaam bu ñuy sëy ci kët nit ñi di la fitnaal nga jóg yow kenn ci mbokk yi jóg ne kii li nga xam ne loolu lañ koy def te muy togg suñ doom yi lekk doomam yi ñu di ko jooyloo di suñ doom yi jooyloo doomam yi te muy togg ñuy lekk suñ doom yi lekk wala suñ yaay di lekk wala suñ càmmiñ di lekk muy jëkkëram loolu fa war a dakk wax ko seet wala nga xam ay groupe bi xarit ñuy def lu bon nga ne lu bon lii bu doon fañ ma ko doon def sax léegi ma see bëgg a génn
te ñun ñëpp a ci war a génn lii jaaduwul nit fay wax boppam dëgg wax ko seet. gi nga seen jikko ju bon ji jikkoy ku dund métti dina ci askanu nit ku ñuul boo ci bokkul fañ lay def ennemi. xamuñ jikkoy nit ñoom ñu bari jikkoy groupe di jëw jikkoy ne ci ron di wax di jëw jikkoy tuuti tuuti ku ne di tuutil ku ne jikkoy soxot jikkoy sew jikkoy dund métit xuti sëriñ tiit jaaxle yërëm sa bopp ragal nit xuti sëriñ jikkoy toroxal nit dëgg pro toroxal nit soo si bokkul ñu def la ennemi. te loolu yëpp fu mu fàqee ko mooy toroxal gune bi gune yi di jàng bañ doxee gune nit ñi di ko def loof ko seen digg xol bi boo koy wax nit ñi mer bay waaja dee. te feeg newuñ di wax loolu ba nit ñi miin di ko dégg ñu di ko xeex di ko di ko xeex ci rajo yeeg télé yeeg fu ne kër yi di ko dégg feeg miinuñ loolu ba nit ñi commencé di indi gune yu doon nit duñ mës a développe duñ mës a xam jàmm duñ mës a buggante duñ mës a xam jàmm ba àddina tukki. xoolal suñu internet bi xam nga luy defar picc ci internet bi saaga ndey waxi laalante yu ñaaw gune yi déglu digg bëccëg ak kaa nit ñi ba ñuy xaru ñett yi ñooy defar picc ci internet bi. te gis nga nit ku ñuul askanu Afrique moo gën a xëpp gune moo gën a xëpp mag yuy seetaan ci internet bi ci TikTok bi daan yeneen xeet yu bari seen mag yu bari newuñ TikTok ñu ngi xëj na YouTube wala yooyu. magi Afrique surtout Gambie ak Sénégal yene TikTok ak a bëri ñooy tàppate saaga ndey yi ñooy tàppate laalante yi ñooy tàppate kaay yi mag ñu weex fu rëg bee jaaw wala nit ñu xam ñeen fukki at jëm kaw xam fanweeri at ak juróom jëm kaw jigéen wala góor. te gis nga askan bi soo waxee ñu ne fañ respect ndey fañ yeb jigéen moo tax duñ ma sa xam jàmm jigéen ak gune boo ko yebee doo xam jàmm boo duxee jigéen sax boo duxee gune sax wala nga du jigéen sax xam nga lu tax jigéen moo la jur koo manti do bu sa yaay dundee bu deexee jigéen moo la jur si jigéen nga jógee. jigéen xawraam bi la jur noonu xawra bi nga xam ne moom nga bëtt génn ñëw ci àddina si moom ngay ne di tudd wala fu ñu koy tuddee nga kontaan di tapote di ko tudd ci àdduna si biir àdduna si ci vidéo yi wala ci kermango yi fàtt di ko tuddun wi ñaaw naan ma koy dagg ak ma koy xarak ma koy ferik li nga xam ne moo la hëmb juróom-ñeenti weer di la toppatoo lum lekk nga lekk ko lum naan nga naan ko deretam ji nga di ci dund. suy def dara sax di oytu bu ma gaañu wala bu ma lekk lii suma doom ji fay am problème su lay jur buy bugg a dee sax fay hubbeeku wala nit ñi dóor ko forcé ko hubbi ko lu métti booy jur doom fay mel ni taax mooy génn sa kanam gi nga boo paree bañ jox la doom ji. moo tax ñu bari du ñuy bugg a jur naturel jur fa ñuy forcé ne nañ leen péngu ndig métit boobu wala nañ leen opéré ngir métit. gi nga booy jur doom bu doom ji puus bay génn fay mel ni taax mooy génn laaj ko nit ñi jur doom naturel seen fausse doom waaye doom bu ne noonu la. surtout fausse doom bi waaye doom bu neen métit bi benn la su doom ji génn métit bi benn la nga soo ko ngëbee ngay xeeb doom ji compétu métit bi nga doon gis noo yàlla rek mooy mbër. xalaatal melentaan sax bu duggee sa nopp bi li ngay yëg gi nga métitu doom kenn mënul la koo wax ci àddina tubaab yi natt nañ ko xamul luñ koy mën a nattoot natt nañ ko ba sonn mënuñoo xam luñ koy fañ koy xelme rek ne la lii la xala nuróot de waaye mënuñ laa wax métit bi lu mu nuróot waaye lim xala nuróot ci métit buñ la koy wax doo ko gëm. foofu nga jógee fa ba pare di ko tudd ci fànn gu ñaaw pour daggate ko pour xar ko pour lii ko pour laa ko ak naan fa xesew ak fa nëbëg fa lii ak di ko tuutil ci ngelaw just because ngaa joteeg nit te nit kaa ngi nii yaa ngi nii mën ngaa wax ak moom waaye kon ngay do nit te kon ngay respect jigéen te kon ngay respect xawra bi nga xam ne moo la hëmb biir bi hëmb la juróom-ñeenti weer nga jaar ci xawra bi génn te ci xawra bi nga jaar dugg fa jaar ci génn nga koy respect. xàqi jigéen ak gune moo toroxal Afrique waaye man Ami xam naa ne li may def nii danaa continuer di ci wéet yàgg naa ci duma ci jëlee lu du ngaa dof ngaa di presse ak saaga ndey ak tuutil ak xas ak beddi ak daw ma waaye danaa continuer di xeex métit biñ dund ba tax ñun ñu amee jikko ji ñu xamee nii ñun suñ jikko ji képp ku jàng luy jikkoy ku dund métit surtout métit bi nga doxee xale muy childhood trauma bi may xeex ku ko jàng study ko read ko déglu expert yi ñu wax ci nga ñëw xool ñu jooy rek nga ciy teg waaye gi nga plateforme yii yéen ñiy tàppote saagay ndey yee ka hut waxi laalante yeeg saagay ndey di tàppote yéen ak borom plateforme yi yëpp a xem fee génnewuñ suñ focus bi ci yëpp jigéen ak gune génnee suñ focus bi ci hut saagay ndey ak hut la waxi laalanteeg hut stupide wax te focus ci lekk-lekk yu baax entraîné digalante lu baax luñ xam promote gune yi focus ci nit ñi dóor gune ak a tëddoo gune ak a sàgganee gune ak gune yi toog ci kermangoy duñ jàng ñu di ko waxtaanee ba lii yëpp wàññeeku ci askan bi boog su jeexutit ñu do askan bu do nit bu développe fekk defuñ ko duñ mës a xam jàmm
te lii saagande yi ngeen di def fa koy yokk